Hi guys, yaa xayti Mulana jéeg ba ca Soudan jéeg ba ca Amérique dangaa xuloog sa jëkkër jël say bagage dem waaye yow boo ko naree jàppee noonu dinañ la compter li sëy di sa doom yi duñu bokk baay di dama ne lu tax jéeg ji daal nangootu ñoo muñ yéen da ngeen a gën suñu ndey yi ñu takkee woon juróomi dërëm te daawuñu leen jëndal or daawuñu leen jox xaalis waa jéeg ji bàyyi leen fontu nag sëy leen yow yaa xayti Mulana luy sa yoon ci audio yu fiite lan mooy sa yoon ci audio yu fiite sa jëkkër bëgg na la teg na la sa place dugal la ci kër dëkkal la dëkkoo sa njaboot luy sa yoon ci ay audio yu ñu génne waay yàlla baax na nag te jéeg ji sëy leen bàyyi leen laay fii ngeen toppatoowu leen seen jëkkër yi laay suba ngoon guddeeg bëccëg lu ngeen am wone ko di jaay maanaak tiitar lu la sa jëkkër jëndal xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne ñu ngi toog fale ne seew jot ci li nga yor yow nga toog fi nga toog di bàkku ak di ndambu bu leen seen jëkkër yi takkatee la ngeen di def ak ñoom yéen la bu leen ko dugal ci internet bi de leen toppatoo seen jëkkër yi jéeg ji sëy leen te bàyyi live yi ngeen nekk di live subaak ngoon guddeeg bëccëg toppatoowu leen seen jëkkër yi di xuutar yi di doxaan te gis nga góor a ngi lëndam ni coupure courant góor ay ñëw toog waxtaan ak yow jëndal la or wax ak yow ree masla nga yaakaar ne xoola mu nga teg benn xale bu ndaw bu tooy boo xam ne bu jugee ci yow 5 minutes rek fekk ji na xale ba war ngaa xam ne góor bandi gajangeer la kan moo ne la góor du doxaan mais góor ñi pay doxaan góor ñi dañoo am vice bu ñu amee benn ñu ngay yootu beneen loolu seen deret la nekk seen jikko dañuy doxaan munoo ci dara jéeg bi nag xëy li warta tax ngay kii nag de yow gaalu xaj gi yaa ngi ciy bëgg a lekk di boo ko naree jàppee ni sa doom yi dina am ñu bokkul baay de dina bëri de te dinañ la konteeli sëy de toogal nga muñ góor ñi ñëpp a bokk yem teg xëy na boo bàyyee kii ka ngay dajee laat sax mooy gën a pire muñal leen seen jëkkër yi da ngeen a gën suñu ndey yi doon muñ te takkee leen juróomi dërëm kenn daawu leen jëndal or nii tisi bu riche nii dugal ci kër gu rafet te dañ doon sëy ba sëy fa yéen a leen gën waaye dellul nga sëy nag bugguma laa wax lu la metti dama laa bëgg te yaag sa jëkkër da ngeen a nuroo dellu waatal neel caw dellu ca kër ga toog ba mu jëkk yor sa tëdd ci sa canapé boobu nga doon tëdd di seetaan télé dellu nag nga toog fa am na jéeg joo xam ne bu ñu xëyee xoola ñu nga ca marché bay waas jën ñii di jaay ndugg ñii di taaba ñii di kolo ñii taxaw ci buntu marché yi du ñu am dépasse ñii nekk ci buntu pharmacie yi di ñaanaatu waaye yow yaa xayti Mulana sa loolu yëpp mën ngeen ne du ngeen muñal góor ñi fan ngeen ko teg da ngeen a moom góor ñi te ñu bindal leen ci seen téere alxuraan bii ne leen ku nekk war ngaa am ba 4 yow nga xam loolu ñëw sëy ak ñoom waa jànq nag yaa ngi de ko ne dellul dem toogiwaat ca sab sëy sa toogaay daa jekkoon te rafet yow boo demee foo jëm fooy delluwaat ca télé ba di defaat say kii yooyu ñu la xamee woon noonu dellul ca kër ga sëy nag moo gën sëyal sëy bi jéeg dangay riigu bañ a xoola yow xuux nga bëgg a daw ki génnee audio yi dalaa gën mooy kan nag génnee audio nag génnee lu dul audio lu ci sa yoon yow dangay sëyal sa jëkkër yow la bëgg yow la nopp wax na ko fépp wax na ko télé wax ko rajo wax ko ca journal yaak fépp waaye yow yaa xayti Mulana lu la xuux di dàq kañ nga doon buqat ak tàppet toog leen sëyal seen jëkkër yi xool li nga cere ji siimu na ngeen jëli bagage balaa maa dee ñu diri valise xam nga suñu yaay yi ay paan lañ doon jël ak ay gaal ak yooyu waaye ñoom buñu nee ngool le raaj rek ñu diri valise nag def ci ñetti yére xool ne dañoo mer noonu ba dem boo demee foo jëm boo demee xale bu la gën a tooy mooy dem di toppatoo sa jëkkër te doo ci mun dara nga toogaat di xaaraat beneen sàmbaay booy bu la ñëw takk bu la takkee defaat la lu gën a pire de leen muñ am leen xolu muñu kaay nit da ngay am xolu muñu kaay yaa xayti Mulana amal xolu muñu kaay sa doom yaa ngi màgg yow am ngay doom sa doom yaa ngi màgg foo jëm ñu lay konteel ay sëy naan la sëy ngaa kii ay waaye am leen xolu muñ nag tey muñal góor ñi bandi gajangeer lañu ay kacapan ay wayu lañu waaye yow miy jigéen tey sëy yow yaay xam noo leen di téye dégg ngay audio te man sax audio yi ñuy wax sax man dama ko gisagul ba léegi yow ay audio moo lay dàq
ah yow bett nga ma nag bu la ay audio di dàq ngay daw de bu la ay audio di dàq ngay daw dellul nga dem sëy jiwaat waaye yow lii baaxul nag ah nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan félicitation Bijou Ngoné ak Big Taf ak beneen waa jooju ndeysaan Biggi def ngeen émission bu am solo ndax nee naa la bu problème amee Sénégal na ci ñëpp jàpp ndax xale bi nga xamante ne moom la ñu tëj wax dëgg fa yàlla fàllu nañ ko jàppale rek mu daal di génn fa nga xamante ne fa la nekk Bijou Ngoné nag daal di ciy def liggéey bu rafet def ci révélation yu am jom ak waa jooju ndeysaan Biggi def ngeen émission bu am solo ndax nee naa la bu problème amee Sénégal na ci ñëpp jàpp ndax xale bi nga xamante ne moom la ñu tëj wax dëgg fa yàlla fàllu nañ ko jàppale rek mu daal di génn fa nga xamante ne fa la nekk Bijou Ngoné nag daal di ciy def liggéey bu rafet def ci révélation yu am jom encore jaarati nga fa nga doon jaar rek ndax yow borom baax nga wax dëgg fa yàlla yàgg nga jàpp ci Sénégal dañ la war a décorer waaye comme baaxoowuñu décorer nit ñoom ay saaga ndey ay xaste ay wax ju ñaaw yooyu lañu xam en tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax Bijou di wax nag xale bi yal na juboowaat ak papaam rek ba jàmm daal di dellu siwaat ndax lii yëpp ay saytaane la ak yooyu waaye ñu ngi ñaan yàlla rek mu daal di koy faxas lépp daal di dellu siwaat rek nekk norme e ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan ñaari influenceurs yi nga xamante ne ñu ngi waaj a sëy waaye nee naa la ku góor ka nag yekkal nañ ko ci gaalu xaj goo xamante ne nag ñaanuma yàlla nga toog fa di fa lekk ndax koo wax mu ne mun ta yor jigéen koo wax mu ne du téye xale bi da koy utiliser waaye bu amee doom da koy bàyyi ngir yàlla li lay war a sol ci sunu mbokkum artiste nga comme nag sunu mbokkum artiste nga ñoo la ko ñaan ci njekk xale bi na nga ko téye te yàlla tax li nit ñi di wax na nga fexe rek bu mu doon dëgg ndax nit ñi saytaane nañu fimiste rambaaj sayab jàmbur bu ñëw ñu am lu ñu cay wax waaye en tout cas seen couple nag noir ébène bi rafet na lool ñu ngi koy rafetlu te yéen ñaar sax da ngeen a xaw a nuroo nee naa la daal sëy bi yar na mbarke ngeen am ci njaboot gu barkeel waaye fexeel ba li la nit ñi di waxal rek gaalu xaj giñ la yekkal bu ca toog di lekk ndax ku nekk a ngi naan xale bi du ko yor waaye na nga fexe rek ba daal di yor doomu jàmbur ji nag ndax wax dëgg fa yàlla ah lii moom mbëggeel la comme ñëpp wax nañu ngeen daal di man ba ma gisee daal bouche à bouche bi ngeen fóonante ci laa ne nag affaire bi dëgg la da ngeen a bëggante te di ngeen nekk comme bëggante ngeen nag te nit ñi moom wax dëgg fa yàlla kenn mënu leen a teree wax ah ni ngeen def sax noonu la ndax ba nit ñay wax ba tey yéen moom da ngeen a boole pat ak organiser boolewu leen daraa ki wax yéen a ngi ne pat di def seeni challenge di def seeni vidéo di fonante di def seeni fleur en tout cas daal ñu ngi leen di wax ne Sénégal yëpp ñi ci wax lu ñaaw yëpp na ngeen leen rusloo na nga teye soxna si ba ngeen màggatandoo amandoo téeméeri at ngir yàlla li lay war a sol waaye yow moom nga xamante ne dangaa génn nag naan xale bu góor bi dalaa ëmbal ñun suñu yoon nekku ci ku ñàkk fayda ñàkk personnalité ak dignité ba góor ëmbal la loolu yoonu kenn nekku ci te boo dellu si waatee mu ëmbal la ndax góor da ngay jigéen da ngay téye sa ana njaay góor amul dara lu muy perte yow yaaxayti bu laa naa ñaan ñu bëgg a sëy nga fëlee nee naan def na ma lii wala def na ma laa lu suñu yoon bu la màttee bu la gàjjee lu sunu yoon tamit mais bàyyi leen nit ñi ñu sabure seen mbëggeel nit ñi nag dinañ bëggante ci bëggante gi loobante ci loobante ci lonkante ci lonkante gi te du ngeen ci mun dara soxor baaxul iñaan baaxul bàyyi leen bu nit ñi di bëggante ngeen ne lu tax ñuy bëggante fan ngeen ko teg waruñoo bëggante tamit waa Sénégal nag métti naa dundee da ngay yor sa jëkkër mu la bëgg mu lay takk ñu ne lu tax mu lay takk lu tax du la takk bëgg na la bëgg nga ko mu lay takk ñu ne lu tax mu koy takk munu koo yor mun na ko yor bàyyi leen jàmbur ñi di naan nag mën na koo yor ak mënu koo yor ñëpp seen jëkkër yaa ngi leen di toroxal ci seen biir néegu sëy yi te duñu mës a génn wax ko ñi naan ñëpp ñi naan du ko yor bu subaa da koy toroxal yéen ñëpp seen jëkkër yaa ngi leen di toroxal te waxu leen ko ku nekk yaa ngi yor saw far mu lay turum tuj di la def affaire yu soxor yu metti te ŋaangoo ko wax ko bàyyi leen nit ñi nag ñu sabure seen bëggeel wax dëgg fa yàlla ñii ay xale lañu ñu di leen ñaanal rek sëy bu barkeel nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan cung boutique bi nga xamante ne moom moo doon bégal nit ñi en tout cas man nouvelle bi ma yegg ci moom dama ko mettitlu parce que nit la koo xamante ne dafa mënoon liggéeyam mënoon li muy def en tout cas ñu ngi koy ñaanal rek yàlla daal di koy teggil nattu bi rek mu daal di
génn ci foofu nga xamante ne foofu la nekk. ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax Cung, ndax nag ku neex nga woon, ku mënoon li ngay def, waaye ku jàmbaare woon. di la leex ne àddina nattu la rek, waaye dafay daal di jeex. yàlla bu la bëggee da lay teg nattu, waaye nattu bi ñu ngi lay ñaanal rek mu daal di la koy teggil rek nga daal di delluwaat ci sa liggéey bi nga xamante ne moom ngay def, ndax ñëpp namm nañu la. waaye ñuy gërëm kooku nga xamante ne moo nekk Touba, nit ku baax la, moom moo ko annoncé. bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langous, Cameroun, cigale. ngeen di ko lekk ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger ici avec nous. Ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil, c'est le paradis. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy na waar. Hi guys, yaa xayti mulaana jéeg bi ci Amérique dégg naa danga joteeg sa jëkkër bay waaj a dem. bul dem laay fi ngeen di bàyyi, concentré wu leen ci seen sëy yi, nëbbatul leen. bu la sa jëkkër nobbee danga koy nëbb. Sénégal baaxuñu. waaye sa jëkkër waaye yow sax audio yu fii te lu sa yoon. yow sa jëkkër nobb na la bëgg na la teg na la sa place. boo ko naree jàppee nii dañ lay konteel ay jëkkër de, te sa doom yi sax ñoo dul bokk papa nag. waaye lu tax nit ñi melatuñu suñu ndey yi dañ doon say di muñ te kenn daaw leen jox juróomi dërëm. waaye mu ñal leen góor ñi ku ci nekk xam nga ne góor saay lañu bandi gajangeer duñu yem ci benn jigéen. waa boo ko naree jàppee noonu mbaa dina baax, muñal ko te ngeen wàññi laay fii sëy bi. loolooy dëgg. wàññi leen laay fi te ngeen toog sëyal seen jëkkër yi, bàyyi wonewu bi. loo am wonewu ko am nañu fi yor ay àddina. man de Youssou Ndour man waa Youssou yow secret bi doo ko wax nit ñi. Youssou àddina ak li ci biiram la am kenn xamu ko. yàlla baax na.